mbokk jullit yi seytaane tënkoon nañ ko seytaane jatangoon nañ ko seytaane dàqoon nañ ko waaye nañu leen ni seytaane dël si war na nan leen fexe ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy raw seytaane ba faaw nga xam ne seytaane dootuñu mën a jotati te loolu nag mbokk jullit yi ñaari yi la ñuy dénkaane pour loola mën a yomb mooy fexeel ba bis booy dee déglu bu baax fexeel ba bis booy dee li ñu tudde bokkaale bu ko yóbbaale biir bàmmeel bokkaale ku ko yóbbaale biir bàmmeel safara lay sax loolu nag alquran jakaa wax mu leer nañ sunna si yonent islam wax ko mu leer nañ bokkaale ku ko deewaale safara lay sax inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaau jullit bi dee ñu suul ko te mu rayoon téeméeri bakken yoo xam ne ay jullit lan déglu bu baax jullit bi dee ñu suul ko te bin koy suul rayoon na téeméeri jullit ci tooñ ñu suul ko wallahi alladi la ilaha illa huwa kookoo ëpp garanté ca yàlla koo xam ne bi muy dee da doon bokkaale moo ëpp garanté ca yàlla koo xam ne bi muy dee da doon bokkaale fi ne ñun bu gisee koy bokkaale fee gis fee raykatab nit bi la ñuy gën a teg bët ab njaalookat fee bokkaalekat fee maanaam mbooleem bàkkaar yi jëlal yépp bokkaale moo ci féete kaw bokkaale moo ci gën a bon moo ci gën a salte moo ci gën a yées kon moytu ko fexeel ba booy dee bul yóbbaale bokkaale bu ko yóbbaale ñaareelu bàkkaar bi ñu war a moytu bu baax mbokki jullit yi mooy biddaa nan leen moytu biddaa loo xam ne nit ñeen koy def yaakaar ni jaamu yàlla la te yonent islam bu ñëwoon tey danaan lii lu mu doon moytu ko moo xam ci julli la moo xam ci woor la moo xam ci tudd yàlla la moo xam ci nangam lépp lu nit ñiy def yaakaar ni jaamu yàlla la su yeboo àdduna bépp di ko defandoo su yeboo Sénégal gépp di ko defandoo su yeboo li ëpp ci waa Sénégal di ko defandoo wallahi lépp lu ni ak jaamu yàlla la nit ñi di ko def yaakaar ni jaamu yàlla la bu ñu deewee ba yegg biir bàmmeel rek bàmmeel laa waxuma la yowmal qiyaam penc ma ci biir bàmmeel la ñuy xam ne ndekete ci caaxaan la nekkoon ndekete ci caaxaan la nekkoon ca suratul kahfi moom la yàlla wax naan gaay yi nga xam ne dañoo perte mooy ñi nga xam ne dañoo dajeeg man yaakaar ni am na lu dul jeex fekk lañ defoon naaw na ca àdduna laata ñoo ñëw kon bépp jaamu yàlla gun la jox deel wax lii deel def lii deel nangam sàngam laajal ndax yonent salaam jàngale woon na ko am déet li yonentu islam jàngale doy na sëkk mën leen ci yem kon ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na saxal sunuy tànk ci siraatul mustaqim mbokk yi lu wuute gi bari lu cool yi bari yal nañ bokk ci kuréel bi nga xam ni teg nañ seen tànk fa yonentu islam tegoon ak tànkam bu kenn yaakaar ni yoon woowu daa lëndëm wala yoon wa daa réer yow saa da ngay koo xam ne danaan waa léegi lan moo wér nangam sàngam wallahi tey la gën a leer alquran a ngi fi hadis yi a ngi fi lépp ngi fi lenn kay fi nekk ku seytaane nax ak ku yàlla defal tawfiq loolu fi nekk yal nañ bokk ci ñi xam ne yàlla di leen defal tawfiq yal nañ bokk ci ñi yàlla di téyel boppam yal nañ bokk ci ñi rëcc seytaane ba faw yal nañ bokk ci ñi nga xam ni lu wax ji bari yàlla dina leen nangul yal nañ bokk ci ñi nga xam ni bis bi gën a neex ci suñuy bis mooy bis bi ñu war a dugg biir bàmmeel yal nañ bokk ci ñi nga xam ni bis bi gën a leer te gën a neex ci suñuy bis mooy bisu bàmmeel mbokk yi bàmmeel ak lëndëmaay gaag raklu gaag xat gaag tàngoor wa buñ fa duggee yal nañ gis lu wuuteeg loola yal nañu yàlla teeroog yërmande ca suñuy bàmmeel allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidun majid qumu ila salatikum yarhamukum allah